أحمد المفوض إلى يقول أحمد المفوض إلى يقول أحمد المفوض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين amma baad asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñuy topp seen télévision Saloum ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu yooyu làmbaayoo jàmm ak yërmandeg barke noo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu wisaare ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di ndokkel bu baax a baax ci jotaay bi waaye di leen ndokkel it ci guddi gu sell gi ñu nekk mooy laylatul jumua di am mbégte mbokk yi comme ni ñu ko aadoo rek saa yu alxames ci heure bi jotee ñu dellusiwaat ci seen jotaay bii nga xam ne jotaayu diine la jotaayu fàttali wante la comme niñ koy faral di waxee ci alquran wa dhakkir fa inna zikra tanfaul muminin su ko defee nag jotaay bi moom day faral di dalal ay boroomi xam-xam di dalal ay gëstukat waaye di dalal ay xadraat yoo xam ne seen dund yëpp dañ koo jagleel xam-xam jagleel ko yare jagleel ko fàttalewante ak mbokki jullit ñi moo tax nag tey ñu am mbégte lool incha allahu taala ci jotaay bi di dalal xadra bu màgg a màgg boo xam ne léppam diine la boo xam ne njaboot gi ca maam ya ba léegi diine rek lañ jox seen bopp di liggéeyal lislaam di laayante biir ak mbokki jullit ñi fu ñu mën a nekk ci téereb sunu borom bi ak ci sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xadra boobu cosaan la mooy xadratu ma Abdullahi Ñas incha allahu taala tey nag ñuy waajal benn ziyaara benn ndaje benn gàmm gu màgg goo xam ne bañ ko dalee def ak léegi yàgg na yaakaar naa toll na ci ñaar fukki at ak lu topp ren su ko defee ñu koy waajal loola war a nekk suba ñu dalal leen fi nag tey ci turu kilifa ga nga xam ne mooy al xalifa al imam papa Cheikh Omar Ñas ayyadahullah wa nasara yàlla na ko yàlla gën a dëgëral gën koo kàttanal mu gën a ànd ak njaboot gi ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye ci liggéeyal maam yi su ko defee bés boobu nag suba la ci ajjuma ji fii ci Léona Jalañ yaakaar naa tey mbokk yi ñi fi am comme invité dinañu gën a mën a leeral loolu incha allahu taala ndax am naa fi ci sama wet sama xarit koo xam ne ñoo bokk ci waar wi di liggéey muy yarekat di jàngalekat muy al oustaz Nooru Ñas koy wax sëriñ Nooru mu ndaw kon ñoo ngi profité di nuyu sëriñ Nooru al imam mu mag waaye it ñu am ci wet gi sunu xarit sunu wëllëre moom it di koo xam ne nitu xam-xam la de al oustaz Cheikh Omar Niass moom it mu ñëw ci jotaay bi ñu fas yéene waxtaane nag lépp lu aaju ci wàccaayu bés bi waaye nag jàpp naa ne bés bi dafa am thème boo xam ne moom lañ ko jagleel ren mooy al muslimuna umma di thème boo xam ne jàpp naa ne jullit ñëpp la soxal ndax innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum moo tax thème bu ama am solo la bu jar di fàttali la yaakaar naa kon li tax ñu tànn thème bi xam nañ ko bu baax a baax yàlla na ko jullit ñëpp dégg incha allah te wuyu si ci woote boobu nga xam ne mooy almuslimuna umma li yëpp nag pour ñu faram-fàcce ko danaa bàyyi ñu nayoo ba pare su ko defee Cheikh Nooru nayoo Cheikh Omar nayoo ñu door a ñëw ci jotaay bi Cheikh Nooru salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ala ni'mati al-ijaadi wal imdaad wa ala ni'mati al-hidaayati wal iimaan wa ala ni'mati sayyidina muhammadin alayhi salaatu wa salaam wal islaam wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi wa ikhwaanihi al-anbiyaa'i wal mursaliin wa radiyallahu an awliyaa'ihi as-saalihiin. Sëñ Xaadim ñu ngi lay delloo nuyoo di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di jël nuyoo boobu tamit di ko jox mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan safoo émission bi safoo télé bi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm defal ko suñu réew defal ko mboolem réewu jullit ak mboolem réew yu ñu wër di am mbégte di ñëwaat ci émission bi nga xamante ni miin nañ ko suñu émission la di dajeeg ay borom xam-xam di weccante ak ñoom xalaat waaye di ñaan yàlla rek lépp luñ fiy wax yàlla na nekk lépp luñ fiy wax rek yàlla na nekk
loo xamante ni day jëriñ ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di profité di nuyu kilifa yi nga xamante ni tey ñoo gàddu drapeau l'islam fii si réew mi ñaan yàlla muy xulafaa yi muy aimma yi muy duaat yi di ñaan yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla benn la kàddu yi ba lépp sotteeku fii saalihi ummati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah jërëjëf wax nga dëgg Cheikh Nourou jotaay bi moom seen jotaay la. c'est la première fois ñu seq ko. moo tax ñuy amaan mbégte saa su nekk rek di ko bokk ak yéen. Cheikh Omar salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Khadim ñu ngi lay delloo nuyoo di sof suñ nuyoo ci nuyoo Oustaz Mouhamed Nour Niass di am mbégte bu baax teewaat fii si jotaay bi di sant yàlla bu baax it ñu yàlla maye ñu teew ci jotaay bi nga xam ne jotaayu xam-xam la. di ci sant yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne al ulama warasatul anbiya yi kon jotaay bi mën nañoo jàpp ne jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax waxam jooj mu waxoon di nuyu képp koo xam ne rek bàyyi nga sa soxla toog jàkkaaroog télé bii nga xam ne mooy TV Saloum foo mën a nekk ñu ngi lay nuyu xol di la jox suñu ñaari loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jël nuyoo boobu jox ko suñu sëriñ suñu xalifa Cheikh al Khalifa ci ndigalam lañ ñëwee fi alxaaj Pape Cheikh Omar Niass moom ak waa xadara ba yëpp ak ñëpp koo xam ne yaa ngi seetaan rek ñu ngi lay nuyu di la ziar ak foo mën a toll di la nuyu bi nga xam ne mooy nuyu yi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox mu jëlee ko ci suñu borom subhanahu wa taala te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Oustaz Khadim. jërëjëf Seydina Omar waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni leen ko waxee kon jotaay bi incha allahu taala waa xadra bi tey ñoo ko seq mooy xadratu yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax Cheikh Omar wax na ko léegi borom xam-xam yi moom doon nañ lu dul li fi yenente bi bàyyi woon salawatullahi wa salaamu alayhi al ulama warasatul anbiya su ko defee nag Cheikh Nourou ñu bëgg di fàttaliku nag kilifa yooyu ak seen i jaar-jaar ndax fàttali gi dina dundalaat xol alquran wax na ko wax yenente bi ne danañ la fàttalil histoire ña jiitu woon ngir nga mën a dëgëralaat sa taxawaay inu sabbit bihi fuaadak kon yaakaar naa bu ñuy fàttaliku loolu di amal ay bés jubluwuñ ci lu dul jullit ñi sarse waat seen xool ci seen digganteeg seen borom parce que loolu rek moo ñu bàyyi ci kaw suuf mooy jaamu yàlla mu mel ni nag mag ñi liggéey nañ ci waar wu rëy a rëy a rëy woo xam ne kenn du ko fàtte waaye fàttali gi am na solo xadra bi ngeen jógee ñun ñëpp ñu jógee fa bokk fa xadra la boo xam ne bay na ci waar wu mag a mag a mag loola tax nag ci tàmbali jotaay bi incha allahu taala loolu ñu doon ne ci yenent bi te thème bi nekk al muslimuna umma xam nga ndonneel gi mooy loolu rek jullit ñi ak fu ñu mën a nekk benn xeet lañ jullit ñi fu ñu mën a nekk benn kàddu lañ mën a am kon yaakaar naa loolu maam yi bay nañ ci lu ama am solo soo ci doon ñëwaat ci taxawaayu mag ñi fa ñu tàmbale woon roy ci yenent bi alayhi salaatu salaam ba tax ngeen tànnaat thème bi ngir fàttaliwaat ko nit ñi tey taxawaay yooyu boo ko doon fàttali tuuti incha allahu taala ñu gën a développé thème bi nan ngay duggee ci jotaay bi. waaw Oustaz Khadim jërëjëf si bidaaya mubaaraka bi al muwafaqa mooy xoolaat démb mag ñi pour mën saa jànge tey pour ñu mën a xam ndax ñun ñu ngi ci yoon wi wala boog dañoo dérapé xam nga bu ñuy xool Sénégal bu njëkk nu islam doon dundee nu mag ñi daan dundee dañuy gis ne Sénégal benn islam moo fi nekkoon benn shaar rek moo fi nekkoon muy shaar laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ñëpp di liggéeyal benn objectif mooy islam am ndam ci biir réew te bañ ko defee islam am na ndam cedd ba dolli na gannaaw tubaab ba lu mu doon fexe yëpp amul loolu nag mag ñi ak si turuq yu wuute ak si kër yu wuute ñoo ko liggéey waaye nag ñeseen nekk kenn ci piliers yooyu nga xamante ni ñoo dëgëral l'islam ci Sénégal ci fondateur bi Alhaji Abdoulaye Niass moom nga xamante ni dafa ñëw Saalum leeral Saalum ci alquran ak sunna yaraat Saalum tegaat leen ci hadiyu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye doom yi di ko donnee ko ci moom ci yare ba bokk na ci doom yi Mawlana Cheikh Omar nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Omar al Fouti
nga xamante ne moom moo daan wax ne bi taaji taalim wa ilmi wal amal fatawijna yaa qadim bil azal anil du jaa jahli bi nuurul ilmi yaa waasi almi wa mahit fahmi daan wax ne yow yàlla man de bugguma ndamoo ci ne may doomi maam alaaji bugguma ndamoo leen waaye lu ma bëgg rek mooy ma nekk jaamab xam-xam nekk jaamab sharia al islamiya di ko jàngale ba nit ñi mu leer seen bopp bu ko defee ñu dund li nga xam mooy islam moo tax mu ne yàlla nga ma ndëppal jàng ak jàngale ak jëfe la ma xam muy défisam bi nga xamante ni moom la nekk ba wuy ji boromam njaboot gi donn ko ci moo tax kër gi nekk kër ak jàngale kese te loolu mooy li nga xamante ni mooy islam alxaqiqi mooy jàng rek ak jàngale leneen waruñ saa gestu looloo taxoon saa su année bu jot rek ñuy def ab bis boo xamante ni bisab sant yàlla la waaye bisab fàttali góor googu la ziyaara ko waaye bisab ñaan la feddliwante kóllëre bis yi nag bu ñëwee dañuy bëgg mu nekk bis yoo xamante ni dañ si salse xol yi gaa waaye dañ si salse xel yi bi maanaam dañuy fexe xol yi dund ak yàlla waaye xel yi tamit am luñ jëriñoo si loo xamante ni mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xamante ni dana jëriñ xel yi moo tax ren sëriñ bi si xiram ci benn la jullit ñi ku xam Pape Cheikh Omar da nga xam xiram si jullit ñi xiram si luy dajale jullit ñi association bu nekk bokk na ci ngir benn la jullit ñi mbootaay bu nekk sos na ko ànd ak ay nit ngir benn la jullit ñi fu islam jëm kanam moo tax mu tànn bis bi ne dañ ci wax al muslimuna umma moo jullit ñëpp benn xeet mu nekk kenn koo xamante ni si réew mi si Kaolack moom ak imam Ali Badara Ndaw ñu nekk ay personnalité yu raar ci saaxa bi ñoo xamante ni toujours ñu ngi benn le mën na wax toujours ñoom ay rond point lañ yoo xamante ni doo leen ràññe fañ bokk ak fañ doon doo ko ràññe seen discours doo ko ràññe seen doxali dëgg la kon mu nekk thème bu am solo ndax ku xool julli ñi nu ñuy dundee fu mu toll nii néew doole guñ néew doole ak yëngatu yu wuute yi nga xam ñu ngi koy yëngatu te sotti wut ci benn këll gi loolu dafa jël ak tiitaange loolu dafa wuute ci la ñu yonent bi jàngaloon sallallahu alayhi wa sallam ne ñun wala alquran sax moo ñu ko jàngal ne da ngeen a ñoo leen def benn xeet ngir ngeen nekk ñoo dañuy digle lu baax di tere lu bon kon ñàkk benn la boobu dafay tiital képp koo xamante ni responsable nga képp koo xamante ni islam ndamam itteel na la te buñ ñëwee si bennoo jullit ñi dafa nekk loo xamante ni dafa ñor lool yàlla subhanahu wa taala ñor lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba boo demee si alquran yàlla subhanahu wa taala mustalah notion bu gën a am importance yuy wane loolu moom la jëfandikoo wut wahda jëfandikoo wut talaaxum cohésion jëfandikoo wut tamaasub lan la jëfandikoo al iqwa al iqa la fraternité loolu iqa boobu dafa am lu mu symboliser ndax xaadim bu ma ne la man sa mbokk la dafa am lu mu signifié mooy man maa yow yaay man lépp lu ma nanguwut sama bopp nanguwuma ko si yow li may yëg si sama bopp moom laa yëg si yow maanaam yëg-yëg bi day doon benn waaye ay nit mën nañoo bennoo fekk yëg-yëg yi bennoowul mais intérêt moo leen benn le moo tax islam dañuy jàngale jullit ñi seen bennoo nekkul bennoo intérêt waaye bennoo la boo xamante ni bennoo bu gën a délicat la bu gën a am importance mooy yow sa bopp ku nekk da ngay jàpp ne man maay ñëpp ñooy man muy sew-sew bu am solo boo xam ne war nañ kaa bàyyi mooy yontu fi wax laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi yëg-yëg boobu bañ ko ñàkkee rek wala bennoo islam xaar nga ñëw si alquran karim mu wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'mata allahi alaykum iz kuntum a'da'an
fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana baat baa ngi ñëwaat de ixwaana gis la ilaha illallah doo ci gis wexda doo ci gis tamaasuk loolu muy firi waatasimu bi hablillah na ngeen nekk si yàlla rek na leen yàlla rek boole du leneen bu leen intérêt boole bu leen askan boole bu leen dara boole na leen boole yàlla waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu bu leen teqalikoo si yeneen slogan bu leen teqalikoo si yeneen na leen yàlla rek boole waaye yàlla di leen fàttali ne bu ngeen fekkee da ngeen a fàtte xéewal ak jàppoo fàttali ko ni ngeen nekkee woon bu njëkk fidda di ngeen nekkee woon dëgg la bañante bi fexewante bi fàttali ko la is kuntum aadaan allahu akbar yàlla defal leen xéewal fa allafa bayna qulub gis nga allahu akbar lii fal qulub bennoo mu ngi amee si xol yi dëgg la te loolu iqaa kese moo ko man allahu akbar sama xol bi mooy sa xol bi benn boo nekkee sama mbokk soo amee soxla da nga ñëw jël sama poos saa nga tàggu moo métti allahu akbar waaye feeg manoma man nekkaguma sa mbokk waaw feeg yaa ngi am soxla di ma ko lu sa wax wala ma am soxla di la ko lu sa wax wala ma ñëw fekk nga faj sa soxla sama gafa ga ma am ci beneen mbokk gi dëggoo fa allafa baynakum wa asbahatum bi ni'matihi ixwaana kon ta'liful qulub boobu ni'matullah dëgg la iqaa boobu ni'matullah iqaa boobu nag naka lañ ko amee si lislaam kese imaam ibnu jawzi dafay wax ne li nga xam maana bi nga xamante moo boole jullit ñi al maana jaamia lil muslimin mooy al islam dëgg la moo ñu boole ashhadu an la ilaha illa allah loolu la Umar ibn Xattaab waxoon nahnu kunna azilla fa a'azzana al islam fa a'azzana al islam fa'lan yow toroxoon islam moo ñu allahu akbar moo la ilaha illa naka la islam doon màggalee may leen izza mooy ku nekk yëg ne mbokkoo gi nga ñëw si beneen laaya innama al muminuuna iqwa fa aslihu bayna axawaykum innama al muslimuuna iqwa mooy baat même baat mooy ñëw innama al muslimuuna iqwa adaatu innama adaatu xas bi maanaam innama al muminuuna iqwa mu mel ni yàlla dara wax jullit ñi rek kay mbokk jullit ñi dong ñooy mbokk bépp unité boo gis nekkut unité mbokk ba mu des unité jullit wane yàlla moo ko def dëgg la moo tax jullit ñi buñ comprendre foofu war nañoo xam ne suñ bennoo bi dafay wuuteeg yeneen bennoo yi moom na fexe gën a jàppoo dëgg la waaye nag maal asaf bennoo boobu moom lañ fausé dafa mel ni sew la buñ xaw a déggul ba dafa mel ni daal des nañ dégguñ am na bëri nag yu ñu ko yàqal feeg loolu mu ngi am rek jullit ñi kenn mënalu leen daal yàlla moytu waxoon nañu da ngeen ko moytu waaw wala tanaazaw fa tafshalu wa tadhhaba riihukum bu leen xëccoo bu ngeen xëccoo da ngay ñi yonjox seen doole dem doole mën ci dara loolu wuuteeg li nga xam moom la ñu yàlla sant mooy nekk umma bu fort bi nga xamante ni mooy exiger ci monde bi ndax yàlla def ñoo kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi li tax ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah isan dawru riyaada maanaam dawru nga xam ne yaay nekk ci kaw yaay nekk koo xam ne yaay commandé jullit ñi foofu lañu war a taxaw nga xamante ni bépp état bu bugg a jaay doole ab nit wala ab askan monde islam yi mën a nekk défi buy xaw ci kanamam bu koy tere def loolu mooy ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar Amérique ku ko mën a wax li nga bugg a def doo ko def te amoo force amoo doole amoo puissance buy day ni mu bàyyi la xel parce que bu ko defee dana ko jural ay impact économique impact géopolitique ay yeneen impact yoo xam ne ni dana ko liggéeyaat ay année loolu doole force unité moo koy def moo tax ba ñoo njaxee wuute yëg-yëg yi nekkatul benn rek ci la wexda bi dem moo tax umma islam léegi jamaat lañ rek waaye daanaka
sens bi dëgg la amu fi la ilaha lu koy tegtal ñaar moo koy tegtal objectif bi nekkatul benn yëg-yëg yi nekkatul benn léegi xoolal mbootaayu islam ku nekk lan lay liggéey ku nekk la mooy sa objectif te objectif bi lan la war a doon xidmat laa ilaha illa allah muhammadu rasul nashru laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sens laa ilaha illa allah àgg si képp kenn ku nekk si àdduna ndax lisans islam dafa war a jéggi frontière yi waaw li tundira bihi wa man balax waaw dafa war a àgg fépp léegi loolu moo war nekk liggéey umma moo war nekk objectif bi waaye maal asaf bu ñu xoolee jabahaaj kii dafay liggéey ngir fexe mbootaayam idéem gañe nekk ci kaw kii dafay liggéey ngir tariqa bu mbokk nekk ci kaw ñu koy fës kii dafay liggéey ngir sëriñam kii dafay liggéey ngir idéologie boppam loolu bokk na si lu ñuy empêché dëgg la ko weex daf mën am loolu dafay jur ay yeneen masaa'ir yoo xamante ni dafay tax xol yi di teqali ko xel yi di teqali ko ndax saa bu ma yëgee ne yow yaa ngi def say fi bopp yoo xam ne man sama bopp gisuma sama bopp rek damay écarté wu bu ko defee distance am distance bu amee adamu siqa am ñàkk confiance bu amee suu zanna am ñaaw njort mooy akdabul hadis après fasal ñëw waaw bu ko defee rek fasal kese du am non mooy ñëw noon bi lu mu bëggoon mu am ko moo tax noon yi comprendre nañ loolu adduna bi noon yi wala européens yi luñ gën a ragal ci àdduna mooy unité des musulmans julli ni nekk benn wahdatul muslimin lañ gën a ragal ndax li tax ndax xam nañ ne yonent bi lu mu indi beneen mbir la wallaahi civilisation beneen muqawwim ruuxi la nga xam ne dafa wuuteeg seen bos entièrement su ko defee noonoo islam parce que islam dafay indi lu bokkut ak ñoom lañ nekk te loolu nekkut loo xamante ni lu ñu njott la lu ñu yaxal la ci seen responsable dëgg la lu ñu yaxal la dëgg la dafa am kenn ci responsable affaires étrangères bu France en 1952 mu bind wax ne laysat Suudiya hiya al-Qatar ala Europa voilà ida kaana Qataran fa huwa qatarun siyaasi askari maanaam Suudiya communisme nekkul danger ci Europe wala sax bu fekkee danger la danger politique danger militaire kese la waaye mu ne Qatar bi nga xamante li tax nekkul danger parce que ñoom nekkuñ danger si seen intérêt yi nekkuñ danger si seen laa yuhaddiduuna tahdidan li wujudihum alfikri wal insani bi maanaam seen wujudul fikri seen nekkin seen xalaat seen pensée seen civilisation menacé wu ko communisme menacé wu Europe si côté yooyu d'accord c'est vrai kon moo tax mu nekkoon al xataru al azam allazi yuhaddidu wujuduna tahdidan anifan mooy islam huwa al xataru islam dëgg la dëgg la danger bi nga xamante ni mooy menacé suñ existence suñ identité en tant que européen mooy danger islam naka la ko doon mu ne li tax mu ne li anna muslimun mustaqilluuna kulla istiqlaal dëgg la dañoo indépendant entièrement li tax li annahum yamtalikuuna al turaas al ruuxi al xaalis benn dañoo am benn héritage spirituel bu original yàlla kese lan mooy original xaali man su ma xasee gëm ne yàlla kenn yàlla moo may may moo may xañ yàlla moo bind àdduna bi moo may dundal moo may rey lu am xaw si man dogal la man faaleetuma kenn màggal lu gën a màgg boo koy faale it da nga koy faale c'est parce que mbokk la rek waaw waaye kii joxe moom kenn la allahu akbar lu mu réere yow da ngay jëflante bu ko nit rek waaye xam kii amul lu mu lay ragal rek moo taxaw ngi saxaaba yi ñeme waaw moo tax mu ne jullit ñi dañoo am turaas boobu
ñaareel bi mooy yatamatta'una bi xadaara zaatu asaala dañoo am civilisation boo xam ne dafa basé aussi reen yu dëgër waaw dañoo ka am kon ñaar yooyu kon ñoo am nañ loo xamante ni yastati'una an yuqimu biha aalamun jadid laa yaxtaaju ila al istigrab dëgg la kon ñoom ci ñaar yooyu am nañ loo xamante ni mën nañ saa taxawal loo xamante ni beneen monde la aalamun jadid dëgg la boo xamante ni soxlawut ñuy istigrab bi maanaam ñuy changer seen identité di mbubboo identité l'Occident dëgg la c'est vrai kon gis nga danger ah ñoom foofu lañ gisee beneen bi mooy noonoo bi nga xamante ni diggante chrétianisme ak islam bu yàgg ba depuis xurubu salibiyin ah la croisade depuis boobu noonoo boobu moo nekk si ñoom kon nga gis ñaari noonoo la noonoo civilisation ak noonoo religion moo tax mënuñ accepter islam kon lan mooy solution islam bu mu am doole mukk d'accord d'accord islam bu mu am doole mukk islam fan lay jëlee dooleem ji buñ bennoo rek doole ji ñëw buñ bennoo rek doole ji ñëw ndax buñ bennoo bépp jullit bu yëngatu rek ñëpp lay yëngal dëgg la parce que kal jasadil waahid la ñu doon waaw masal jës ko yonent bi wax na masalul muminina fi tawaadudihim wa tarahumihim wa taatufihim ka masali jasadil waahid ida staka minhu udwan tadaa lahu saa'iru jasadi li sahri allahu akbar sallallahu mu nekk ay misaal yu concret yoo xamante ni yonent bi jox nañu yonent bi wax ñu umma bi naka la waroon doon mu dañu war a unité deux niveaux niveau personnel ak niveau boo xamante ni mbootaay la loolu mu ngi ko wax si xajjatul widaa ba mu waxee yaa ayyuhan naas isma'u qawli wa aqiluhu déglu leen lu may wax da ngeen bàyyi ko xel bu baax da ngeen déggu ko mooy lan mu ne kullu muslimin aqun ala al muslim jullit bu nekk kenn ku nekk mbokk la ci beneen jullit mu waxaat al muslimuuna ikhwa ñaar yëpp la wax ci même phrase loolu lu muy teg jullit bu nekk mbokk la ci bokk ci jullita mu waxaat jullit ñëpp mbokk lañ bi maanaa jullit ñëpp d'une manière collective mbokk lañ bi maanaa jamaatu ibaadu rahman jamaatu salaf al muridiya al tijaaniya jamaa bu mënta doon moo xam jamaa bu mënta doon ñoom ñëpp ixwa bi maanaa lu kee di yëngu dafa war a nekk loo xamante ni dafa war a intéressé kee mu si yëngu luy kee di yëg kii dafa war a yëg bu ko defee ñu benn la force mais loolu nekk na loo xamante ni maal asaf jullit ñi perte nañ ko bu yàgg macha allah waaye nag mu nekk responsabilité boo xamante ni ku nekk responsable war ngaa fexe nag ñu delloo si dëgg la dëgg la ñu delloo si ko dafay laaj ñu xam yan awaamil moo tax ñu ñàkk ko macha allah awaamil yooyu bu ñu ko xamee bu ci tegee suñu baaraam su ko defee nag ñu fexe nag jéem a nag delloo si waat loola suñ ko delloo si rek ñu am doole nekkul nag lu yomb dëgg la liggéey la sacrifice dëgg la Cheikh Nourou loolu danañ ci ñëwaat insha allahu taala ci yaatal boobu surtout awamil yooyu nga wax ndax soxla nanu ko ndax fàttali bi nga def am na solo lool ci ne surtout sew-sew yooyu nga indi ci mbokkoo gi nga xam ne alquran day insister ci baat bi ixwa gi mu mel ni mbokkoo faw mu am luñ bokk li ñuy bokk nag moo ñuy may doole jàpp naa ne kon loolu moo yëngal yëg-yëg yi ba thème bi doon loolu ren ndax bu ñu constaté def mulaaxaza dañuy gis ne dafa mel ni ñi ngi wax bennoo rek waaye am na lu des lu bëree bëri sunu la déggee dëgg nag waaw ndax wax dëgg yàlla l'islam kon amul kii amul kële ñoom ñëpp dañoo war a bokk li nu yëg nga xam ne tey loo yëg man day mel ni maa ko yëg noonu la texte yi ñëw nañ ci alquran ñëw na ci sunna ñëw na ci wax na ci lu bëree bëri maa ngi fàttali bi ngay wax bi yonent bi daan wax ne al muminu lil mumin kal bunyaanil marsuus yashuddu ba'dahu ba'dan hadis bi sax am na ñu ne bi ko yonent bi wax ña ko fekkee nee nañ nii la def te bi mu defee ni yemu ci de daa bës mel ni ciment ci móol nii la def bés ba loxo ba ñu fa teewoon xam ne yonent bi loxo yi kole ne ay sëdditam taxaw ay sëdditam taxaw loolu kon li muy tekki mooy fi mu toll nii neexaayub jullit mooy ni ma lay xoole nii damay yëg ne sama bopp la loolu mooy neex bi
loolu nag sëñ bi yal na ko yàlla dundalaat amiin waaye daal thème bu am solo la ndax gis nga loolu suñ ko dundoon doole ji day ñëw de billahi al azim waaye suñ ko dundul rek fasal gi ñëw wala tanaza'u fa tafsalu Cheikh Omar jàpp naa ne Cheikh Nourou moom développé na lu am solo jàpp naa ne jotaay bi moom sax fi mu toll nii yal na ko nit ñi dégg rek waaye baax na su ko defee loolu nga xam ne nag wax na ko jàpp naa ne mag ñi déggoon nañ ko de xadara bii ñu jóge ngeen jógee teew fi tey jàpp naa ne déggoon nañ loolu ndax ma Abdoulaye mu mag ma day dégg ga moo taxoon mu tegoon ci bakkanam génne nañ ko gàddaayee na fii dem Gàmbi de lakk nañ daaraam ja de ngir rek mu instauré ci nit ñi kese wax da ñu xam ne yàlla rek a fi ne ana fa wa durru min arrahmani mbokkam maa ko waxoon Sëriñ Tuuba laysa min al bidaani wa suudaan wallahi dégg nga wax ci léegi kon ñooñu soo doon ñëwaat ci kooku nag foofu ñooñu dañ ko war a fàttali askan wi ndax nit bu amul référence dootul gëm boppam déedéet fi mu toll li tax ñu ñàkk suñ valeur yooyu yëpp ñeneen lañ ñu jàngal kon kooku boo ko doon fàttali histoire kooku ginnaaw nag boo commentaire ci li Cheikh Nourou wax waaye nag nga ñëwaat ci histoire mag moomu fi mu jaar ba fii yëf si yegg si tey nii ba ñuy waajal édition 2022 nga xam ne suba ak jàmm lay doon loolu loo ciy wax Cheikh Omar Oustaz Khadim jërëjëfati di santaat Oustaz bu baax macha allah xam nga moom taarkalla suy wax man damay bëgg toog rek di ko déglu am na solo trop ndax li muy wax xam na ko te xam na nañ koy joxee macha allah mu wax lu am solo di thème bi di al muslimuna umma te comme li nga wax léegi rek valeurs yi nga xam ne tey moom lañ ñàkk ba jullit ñi mënatuñoo bennoo mooy dañoo ñàkk royukaay te yàlla ba mu bëggee jullit ñi nekk benn dafa am lu mu wax yonent bi dafa am lu mu wax jullit ñi sax ne su ngeen bëggee seen bennoo gi nekk da ngeen ut koo xam ne mooy doon seen royukaay tegal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag lépp lu mu leen digal da ngeen ko jël ci lu baax wallaahi te yonent bi du digle lu bon waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko ba nga gis ne kon royukaay dafa am solo ci nit ki surtout nga xam fi nga jëm léegi-léeg góor gi da daan fasal suñ maam Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne moom mooy taawu maam Cheikh Omar da daan faral di wax ne samay njaboot danaa leen yar ba nga xam ne dañuy mel ni fas buñ takkal lonet xam nga fas soo ko takkalee lonet mu mel ni amatul soxla ci côté ndeyjoor amatul soxla fi mu jëm rek lay xool jullit ñi suñ defoon noonu rek jëm fi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmale te mooy bam la mu waxoon bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk ñu ne ko ñaar yooyu yan la sang bi yaa rasulallah mu ne alquran wa sunnati te mag ñi dégg gi ñu déggoon alquran rawatina Maam Alaaji Abdoulaye Niass al-Kabir radiyallahu anhu mi nga xam ne dafa déggoon alquran ba nga xam ne di dund sunna ba nga xam ne tey ñi ko xam ak téeréem bi nga xam ne waa ji bind na ko soo koy liir sax da nga naan kii nii nan la doon dundee ci jamonoom wala kii su doon ñëw ci jamono bii nii tey di dund yaakaar naa ne du fi mën a dund looloo waral nag lu bari ci dundam mu am nee nañ la ba mu amee 20 fukki at la jógee Jolof ñëw Saalum lenn rek waroon mu jógee Jolof ñëw Saalum dafa toppoon baayam ngir lan ñëw jihaatal l'islam à l'âge de 20 ans nga xam ne kon amoon na objectif pour lan liggéeyal l'islam bi ci li nga xam ne moom la ko yàlla jox rawatina mu jaarale ko ci buntu lan ci buntu xam-xam ndax nit ki lépp looy def te amoo ci expérience amoo ci xam-xam yaakaar naa ne ci fasal ngay jëm moo tax mu xamoon li muy def moom Maam Alaaji netti lañ sax ci xareem yooyu noonu bañ demee ba xare yi passé ci diggante doomu kii bi Sayar Mati ba mu demee di xeex ak mbokkam yi bañ ko wooyee moom dani moom du ñëw parce que ay jullit suñuy xeex moom mënu cee bokk nga gis ne moom li ko intéressé woon mooy lan l'islam la ilaha illallah waaw l'islam moo ko l'intéressé woon moo tax moom ba ko Sayar Mati wooyee na ko ñëwal ñu xeex mu ne ko lan ngay xeexal mu ne ko damay xeexal l'islam mu simmeeku ñëw nga xam ne moom l'islam a ko ñoroon te déggoon na tamit baat bi nga xam ne mooy baatu l'islam xam nga islam soo ko bindee Oustaz Khadim juróomi xaraf la lay jox te juróomi xaraf yooyu ñooy ponk yi dëgg la benn boo ci bàyyi rek ponk bi daal wallaahi lazim te ponk yooyu yëpp ci lan day delluwaat ci aaya bi wax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum soo xoolee baat yooyu noonu islam soo xoolee juróomi ponk yëpp ci bennoo jullit ñi rek lay parce que amul soo xoolee ashhadu an laa ilaaha illallah yàlla nee na képp koo xam ne balaa ngay dugg ci l'islam bi te waxoo ko sa wérut te il faut nga wax ko ma wax ko keneen wax ko
benn la kon benn la mooy benn rek lañ bokk. iqaamatu salaati mu ne nañ taxawal julli su ko neexoon ne julli leen seen kër yi ku nekk nu ko neex julli mais mu ne julli bi gën mooy ngeen julli salaatul jamaa dëgg la. te salaatul jamaa du am lu dul dañ koy def ci mboolo léegi nag tey soo ñëwee ci jàkka ji ma ñëw ci jàkka ji ki leen ñëw ci jàkka ji lu bari war na faa mën a xeet dëgg la. kon mu ngi ba léegi mu ngi benn li ci Benn la, ci wallahi. jëf yi nga xam ne dañ ko war a jëf sax mu ne shawmu ramadan weer woore koor léegi koor fekkoon ne ku nekk da ngay woor bés bu la neex ak nu la neexee konoon duñ benn déedéet ñoo koy bokk de. léegi mu ut benn weer boo xam ne Yeeti. waaw mu ut benn weer boo xam ne danaan weer bii ni ko mbooleem jullit woor fu mu mën a ne gis nga sew-sew yooyu nag dañ ko dut settantal peut-être moom ñun li ñu boole yéen a ngi jàngale lu rëy a rëy tey yéen a ngi fàttali. ñun li ñu boole moo ëpp fuuf lu ñu mën a tàqali parce que amuñ lu ñu mën a tàqali Wallahi la. lu dul suñu bànneexu bakkan waaw nga jël azaka mu ne la léegi tey soo bayee soo amee fukk jëlal benn jox sa moromu jullit boo xam ne amu ko bennoo. aywa Allahu ba léegi mu ngi la koy jàngal mu ne aj màkk su mu neexoon ne ku nekk saa yoo amee xaalis weer bu la neex nga dem màkk mais mu utal ñu benn weer ne weer bi ci la ñu aj màkk ba pare nag ne il faut suñu aj duñ ko def ku nekk lu mu la neexee utal ñu ay sart yoo xam ne ci lañ koy def soo ko def sa aj baaxut nga gis na ba léegi juróomi ponk yëpp mu ngi taxawal pour lan julli ñu nekk benn moo tax thème bi dafa nekk thème boo xam ne dafa vague dafa am solo lu nekk mën nañ ko coo jàngal Maam Alaaji nag moom radiyallahu anhu déggoon na lii bennoo julli nii dëgg la. loolu waraloon nag mu xaroon tànk tubayam fexe ba njabootam mu teg leen ci yoonu siraatal mustaqim te mooy yoon ban yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen xudwa def leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen royukaay ba nga xam ne ëllëg man Abdou su ngeen ma gisutit ngeen gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tey su fekkonte ne dañuy xool Maam Alaaji kese su demee mën nañu wax ne nekkatu fi wallaahi. waaye Maam Alaaji lu mu ñu xoolloo mooy lan alxuraan ak sunna looloo waral ba léegi nag loolu soo ñëwee da nga ko fay fekk moo tax alxuraan ak sunna ku ci nekk rek yaa ngi ci yoon bu jub wallaahi lazim. mag ñi nag xamul loolu looloo waraloon ñuy ut lan ay bés pour lan fexe ba taalibe yi comme niñ ko waxee du chaque jour rek taalibe yëpp dinañ mën a ñëw déedéet du chaque jour tamit taalibe bu nekk di ñëw di dem am na ñoo xam ne amuñ jot bi ñu ut bés yoo xam ne ci bési yàlla yi lay doon comme ni yàlla utalee jullit ñi bés responsable bu nekk taw doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nga ut bés boo xam ne say taalibe wala say taalibe war nañu ut bés boo xam ne ci la ñuy ñëw pour ziyaare sëriñ bi ndax su ñëwee di ko ziyaare si ci la ñuy jëlaat ay jikko ci sëriñ bi si la ñuy jëlaat ay xam-xam si la ñuy jëlaat ay ziyaadaat yoo xam ne mooy loolu te dañuy faral di wax ñu ne ziyaare boroom xam-xam day yokk yërmande ci mbindeef yi te rawatina ñu mel ni ñii ñu mel ni maam Alaaji Abdoulaye ñu mel ni maam Cheikh Ahmadou Bamba ñu mel ni maam Maodo Malick ñu mel ni Cheikh bu Kunta ñu mel ni Cheikh Canaba ñooñ di leen ziyaare dafa am lu muy defaat ci taalibe bi waa ji ne képp koo xam ne wilaayam sax na rek wajaba alayhi az-ziyaara war na ci moom ñu ziyaare ko te yaakaar naa ne ziyaare yi ñuy def nii képp koo xam ne yaa ngi koy diingat wala yaa ngi koy wax loo xam ne mooy loolu xëy na sa jàng dafa soriwul mais dafa war ci jullit bi nga am bés boo xam ne ci ngay dem seeti sa sëriñ ndax soo demee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li koy saxal ne ziyaare lu war la dañuy nettali ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu génnee jamono Bilaal dafa dellu saam ba mu demee mu toog fa diir demul Médine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci gént ne ah Bilaal yow de bàyyi nga ma waaw bàyyi nga ma de mu ne ko mu ne ko li tax nga gëj maa ziyaare si fekk boobu génn na jamono moo tax léeg-léeg nit ñi wax naan ay ku faatu duñ ko ziyaare ku nangam yooyu soo sa jàng su soriw da ngay indi problème mu ne ko li tax nga gëj maa ziyaare si yonent bi moo ko wax Bilaal bu mu xëyee mu tàggoo ne day dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ne kon taalibe bi li war ci moom mooy muy dem di ziyaare ji sëriñam bi lu war la ci moom loolu waraloon mag ñi tuuti ay bés di ko def ba tax bés bii nii ci bés yooyu la bokk suñ maam Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar radiyallahu anhu ba mu demee ba xam ne moom baayam war nañu ziyaare ko di maam Cheikh Omar mi nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa maam Alaaji Abdoulaye al Kabir radiyallahu anhu moom comme oustaz wax na ko léegi yàlla dafa dogal ci jamono bi muy juddu ci la maam Alaaji di jógee fii di dem Makkatal Mukarram 1889 ci la maam Alaaji jógee fii di dem Màkk laataa loolu maam Cheikh Omar Fouti Tall gis na mag ñi ñoom bennoo bi ñu doon wax dañ koo gëmoon te dañ ko doon dund maam Cheikh Omar Fouti Tall dafa gént maam Cheikh Omar Fouti Tall mu ne ko sa soxna mu ngi nekk jigéen ji wérut waaye bis bu ko yàlla mayee boppam nag ma ko tuddee man Cheikh Omar su doon jamono bii dama naan waa ji man damaa xëy gént rek waaye kii man dama ko tuddee sama doom mais mu dégg ndigal gëm ne moom comme li oustaz wax
gëm ne moom mooy Cheikh Omar Cheikh Omar mooy moom. allahu akbar confiance bi. mu daf ko gëmoon gëm ne moom li mu gént dëgg la te mu tuddee Cheikh Omar Fouti Tall doom mu ngi mel ni Cheikh Omar Fouti Tall jël doomam tuddee ko Maam Alaaji amul benn problème bu ci nekk. mag ñi dañoo xamul li ñuy def kon moo tax képp koo xam ne bëgg nga teg sa tànk ci siraatal mustaqim soo jaaree ci yoonu mag ñi di nga àgg fi nga jëm. mu tuddee ko te la ma waxoon yëpp alhamdulilah yàlla def na ko waxoon ne ko suñ ko tuddee dina am xam-xam. dina am wilaaya dina am fatu. allahu akbar waaye maam Cheikh Omar moom ci misaalam wala nga bëgg koo waxtaanee rek doyoon na nga ne doom Maam Alaaji la. dëgg la. ndax doon doom Maam Alaaji nekkul loo xam ne lu ndaw la. doyoon na tamit ñu ne moom moo nekkoon ñaareelu xalifa Maam Alaaji Abdoulaye ginnaaw ba maam xalifa faatu 1959. waaye moom yére boobu solu ko woon moom xamoon lim représenté ci kaw suuf moo taxoon mu simmi woon yére yooyu yëpp jël benn yére sol ko muy yére jàngale defar doomu aadama yi bañ mën a xam kan mooy seen borom defar doomu aadama yi ba nga xam ne li nga xam ne mooy tax bennoo di am te mooy kañaanu xol dañ ci ñun. dëgg la ba nga xam ne tey su ma gisee sëñ xaadim rek damay jàpp ne sëñ xaadim nii man la. wallaahi lazim mag ñi ci loolu lañ nekkoon. looloo waraloon mu amoon mébét ak bëgg-bëgg lan tabax benn institut boo xam ne mboolem doomu julli ñi dañ fay jàngee ba mën a ràññee seen borom mën a ràññee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a xam tamit lan mooy lislaam mu bëgg ko ci jamono boobu yàlla dogal ba mu am pàkk te mënu ko doomam bi ñuy wax Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar di taawam ba mu ñëwee mu fexe li baayam bëggoon mu fexe ba def ko léeg-léeg damay faral di wax ne doom ñeent la doom ju baax doom ju tane ak doom ju bon ak doom ju gën ndeysaan waaw ñeenti ñi ñooy doom ju bon yàlla nañu si yàlla musal mooy koo xam ne li sa waajur bàyyi fexe woo da nga koo yàq defoo ci dara ba mu yàqu doom ju tane mooy ki nga xam ne waajuram li mu bàyyi fexe na sax ba yàquwul waaye yokku ci dara ni ko waajuram bàyyee su waajuram doon dundaati noonu la koy fekk kooku mooy doom ju tane moom tane mu ne doom ju baax mooy ki nga xam ne sa waajur li mu fi bàyyi fexe nga ba sàmm ko ba yokk ci tuut mu ne doom ju gën nag mooy ki nga xam ne sa waajur lu mu fi bàyyi da nga koo defar ba mu baax yokkaat ci leneen loo xam ne su ñëwoon moom du xam ne lii la fi bàyyi allahu akbar mu ne koo koy doom ju gën macha allah alhamdulilah suñu waajur yi liñ gis ñun dal na suñu xel ci loolu di ñaan yàlla rek amin incha allah allahumma amin may ñu ñun kàttan ba nga xam ne ñu ko bokk ci doomi gën allahumma amin Cheikh Omar ndax tey ziyaare bi góor gi loolu taxoon mu taxaw ndax lan ba yàlla dogalee ba jàngukaay bu pare te li tax mu taxawal ko mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabax leen jàngukaay yi njëkk ngeen di tabax jaamukaay yu yàlla dogal mu tabax école bi ba mu pare mu tabax jumaa ji ba mu pare tabax daara ji ba mu pare léegi nag loolu mu yëg ci xolam ne moom li waajuram bëggoon yàlla dogal na ba mu sotti waaye mu yëg ne moom ci xolam mission bi ko borom bi subhanahu wa taala tegoon mu xam ne moom mi dafa war a fexe ba am loo xam ne doomu julli ñi dañ ciy gis seen bopp mu def ko mu dellu nag ci fa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis delluwaat ci aay bi yàlla wax ne yéen jaam yi dee leen ma sant te su ngeen ma santee ma dolli leen allahu akbar mu ne kon man li war ci man mooy mu ut bés boo xam ne dama koy def bésu sant borom bi subhanahu wa taala moo tax yooyu yëpp mag ñi lim ñuy jàngal dëgg la mooy bañ ëllëg ñun ñu mën a bañ a dugg ci ay mbooy wala dugg ci ay caaxaan dëgg la ba naan ay cant ak ay nangam duñ ko def dafa war ci jullit bi muy cant boromam subhanahu wa taala ci xaal bu ko mënee am na ñoo xam ne ci yeneen xaal lañ ko mënee waaye yow su fekkente ne li nga koy defee kenn rek a tax nga koy def muy borom bi subhanahu wa taala dara nekk ci déedéet ndax yàlla moo xam ne ñu sant waaw ba pare ne sama jaam yi ñu néew ñoo ma ciy sant kon su la yàlla dimbalee ba nga bokk ci ñuy sant yàlla santal borom bi subhanahu wa taala xam ne dimbaleel yàlla am na ci yow alhamdulilah li ko waral ñuy def bésu ziar bi macha allah waaye tamit ñaari mbir li ko waral mooy waajuram am na wilaaya te wilaayaam sax na ñu war koo ziar ngir ay istimdaad di bàllee koo ci moom ñëw ci ñun ñi nga xam ne ay sëtam lañ ñëw ci ñi nga xam ne ay taalibeem ñëw ci jullit ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi pour yàlla def fi jàmm macha allah ñaareel bi tamit dañ ko def ngir sant borom bi subhanahu wa taala santale suñu maam Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar ngir lan am ay dolleeku yoo xam ne day bàyyi ko ci xadaratul ilaahi ñu wàcc ci bindee fi macha allah li moo waral ñu koy def lépp boobu ba léegi nag ñu koy def waaye rek ba mu agsee ci loxo taawam bi nga xam ne xam na jamono xam lii jamono mu gëm ne moom li mu gëm mooy jullit ñi bennoo bi ñu war a bennoo nekkul ci ay wax kese dëgg la mais dañ ko war a jëf macha allah moo waral léeg-léeg nga gis mu jël kenn ci doomu Maam Alaaji yi wala kenn ci njaboot ak Maam Alaaji tuddee ko ko ngir lan ñun ñu yëg ne ñun ñi tuddee bés bi seen maam ak suñu maam nekk ñoon ñaar kenn la wallaay naa ñoom sëñ bi ñu yëg loolu nga xam ne ñu mën di demlante di ñëwlante lépp lu ñu xewle ñu mën faa dem lépp lu ñu xewle ñoom ñu mën a ñëw su ko defee nga gis ne mooy la nga gis ne yàlla boole ko ay nit ñoo xam ne ku ci mel ni Oustaz Alioune Badara Ndaw nga xam ne moom musta tànkam la bés bi dëgg la
di ñaan yàlla yokk allahumma amin yàlla yokk leeram macha allah amin yàlla dëkk la ko yonent bi allahumma amin ya rabbi effort yi mu doon def nu ko oustaz waxee effort yi mu doon def ngir lan jullit ñi mën a nekk benn parce que sooy déglu oustaz Alioune Badara Ndao mbooleem waxtaanam da ngay gis ne kii nii li ko ñor mooy comme thème bi ñu wax al muslimuna umma allah akbar wallahi alazim parce que léeg-léeg sax soo xamul da ngay jàpp ne kii fee la far wala fee mais moom li ko ñoroon mooy doon jullit dëgg la li ko ñoroon mooy dund hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jullit bi sa jullit du wér lu dul li mu bëggal sama bopp ma nga bëggal sa morom wallahi alazim léegi nag loolu oustaz li mu wax ne mu ngi commencé dem ñaan yàlla indiwaat ko ci pénc allahumma amin insha allah suñ ko ñaanee dañ koy jéem a jëf te li koy jëfee mooy lan delluwaat ci alxuraan delluwaat ci sunna jéem a royaat suñ mag ñu baax ñi nga xam ne noonu ñu fi yàlla bàyyi macha allah toujours man loolu laay wax ndax ñun gisuñ yonent bi gis nañ suñuy mag ñu baax ñoo xam ne suñ leen royee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf ñu ngi ñëwaat Cheikh Omar xam naa waxtu wi li ci des bëriwul waaye du ñàkk danga jotaat ci kàddu gi ndax yaakaar naa li nga développé am na solo trop ci wàllu ziyaara ak ziyaada ndax kat zur man tuhibbu loolu la mbokkam ma waxoon de Cheikhul Khadim nee na zur man tuhibbu wa in chattat bi kat daaru lu distance bi sori sori nel demal ziyaara ji ko waxaala min dooni sahlun wa awaaru nee na loolu bu mu la tee dem de laa yamna annaka bu'dun min ziyaarati yi ndax innal muhibba liman yuhibbu zawaaru ki nga bëgg da nga koy ziyaara yenent bi waxutoon mathalu jalisi salih wa jalisi suu ka xaamilin misk wa naafiqil kiir toog ak ku baax loo ciy jëlee lu dul lu baax ah kay mi ngi mel ni nga toog ak jaaykatu parfum soo jamlut mayut la doo fa jëlee xet gu naqadi du dëgg kon ñooñu jege leen loolu moom ziyaada rek la ndax yàlla rek lañ fi nekkaloon ndax histoire saxal na ne lu ne daj nañ ko ngir islam jëm ko waaw ndax ma Abdoulaye Alkabir moomu kat lakk nañ daaram lu dëgg gàddaayee na fi lu ne daj nañ ko daal mag ñooñu kon muy lu am solo ci fàttaliwaat mbokki jullit yi ci ne ñooñu ay jagleel la luy sunu borom jagleel askanu Sénégal ñu doonoon ñoo xam ne it seen bakkan dañ ko joxoon yàlla jihaad ngir jullit ñi mën a xam lan la jullit di tekki moom la ñuy développé ci thème bi nga xam ne moom lañ tànn al muslimuna umma oustaz bi may jël kàddu gi tolloon nga foo xam ne mooy ne ba mbokkoo gi xam ma bennoo de mbokkoo gi ci boppam dafa mel ni dañ koo xaw a ñàkk loola nag du ñàkk xaj na ku ñëw ci bés ba dinañ am solution loolu kon ñu ngi jox bés gaa yëpp rendez-vous ci bésu suba bi insha allah pour ñu trouver solution ci loolu waaye mu mel ni jàpp naa ne ngir gën a wane bennoo gi tax na ñu ci rendre hommage oustaz Alioune Badara Ndao jàpp naa ne loolu dara gënu ko wane ak bennoo ngir fàttali ne moom ci loolu rek la doon dox waaye mbokkam mii nga xam ne tey mooy alxalifa ci loolu rek la doon dox oustaz Alioune Badara yàlla na ko yàlla yërëm loolu soo ci doon ñëwaat ci tuuti nag solution yi nga xam ne moom xam nañ ne xaw nañoo am jafe-jafe waaye mosol ñu tuuti ci solution yi laavaale ci loolu ma jox la jërëjëf Oustaz Khadim balaa boobu rek waaw ma def ko wante bu ndaw si lu mbokk mi doon wax macha allah muy am solo xam nga ñun léeg-léeg dañuy jël benn yoon te duñu xam mooy lan lu muy tekki man ma jël ab sëriñ topp ko lan la tekki waaw mooy royukaay bu ñuy wax dëgg la xam nga lépp loo gis bu amul càllale du dëgg duñ ko mën a prouver yonent bi mission la ñëw la indi mission yonent bi mooy lan li nga xamante ni moo bokkut ci nit ki moo ko tere kóllëre gu mu jëloon ak yàlla mu matal ko mu dindi loolu sànni nit ki jëloon ak yàlla loolu rek mooy mission wallahi doon jaamam yàlla yonent bi loolu la yar saxaaba mi ba saxaaba mi nekk ay nitu yàlla pur dem bàyyi leen fi taabiin yi ñan ñoo leen yar saxaaba yi càlla léegi noonu lay demee moo tax képp ku nekk rek dëgg la yonent bi bu la yaree ba pare yow daanaka set nga wecc waaye nag mënoo àgg si maqaama nubuwa te loolu moom yàllaa koy tànn dëgg la neex waaye nag àgg nga si maqaama Allah nekk as saalih te loolu mooy objectif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa rôle yow mooy nga yaraat li nga jëlee si yonent bi nga yar ci keneen wala même si yar la si ginnaaw boo nekk saalih da ngay nekk musli baa nga jàng téere yi kese bu fekkoon jàng téere yi kese la Ghazali yi gannaaw ba mu jàng imaam al Ghazali radiallahu anhu gannaaw ba mu jàngee téere yi ba nekk imaam di jàngale si jumaa yu gën a mag ah ñëpp di jël si moom du dem ba tëjaat téere bi demaat ne man mi am na lu nekk si man faw mu dañ
loolu mu dañ yonent bi moom la bëggutoon mu nekk si nit loolu la dindi woon si saxaaba yi léegi man en tant que nit loolu nekk si man bu ma yàlla defalee tawfeex ba ma yëg ne mu ngi ci man dafa war a dañ foofu ma uti ku ko dindi yonent bi lay doon wala ku yar yonent bi yar wala ku yonent bi yar wala ku yonent bi yar ba mu agsi si man mu dindi allahu akbar ba mooy sëriñ ñun nag maa la sax léegi nag yàlla def na jamono yàqu na boo xamante ni nit ñi wëratuñ sëriñ nit ñi yëgatuñ la nekk si ñoom te waru caa nekk yëgatuñ ndax àdduna bu koy seytaane ba léegi xaj na sëriñ yaa ma neex dañ koy jàppee waaye képp ku ko yëg jéem ko uti yàlla dana boole ku jàpp sa loxo dindil la ko te kooku boo toppee càllalaam ka yar ka yonent bi yar a ko yar ba àgg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy lu am solo kon ziyaara leen mu ngi mel ni ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa silsila la silsila la beneen bi mooy alxaaji Abdoulaye Cheikh Omar nga xam ne doomi Cheikh Omar la ba muy def bisab sant mbokk mi wax na ko dafa doon mission bi mu war kaa réaliser avec yitte ju kawe yitte moo ko war réaliser ndax bàyyi na ko te mu amul lu suukar kafe bu dépassé tey xamul lu muy dépassé suba kooku war a tabax daara war a tabax jumaa war a tabax école sëñ xaaju jamono ji mu fi toll man de bu ñu waxoon ma ne loolu de mënuma ko ndeysaan tabax yomb na waaye tabax ànd ak moyens yu néew loolu borom hitte moo ko mën boo ko yàlla defalee nag dogal ba mu matal ko mu yëg ne du moom ndeysaan kooku mooy sew mu yëg ne du moom bu doon moom kese la lii mënu ko def ndimbal ak yàlla la mbaax ak yàlla la tawfiix ak yàlla la kon mu jëlaat lépp delloo ko moom mooy sant gi mooy sant allahu akbar loolu rek mooy bis bi loolu rek mooy bis bi si ziyaare sëriñam su ko defee tamit bis la boo xam comme ni nga ko waxee innal muhibba liman yuhibbu zawaaru ñi nga xamante ne siq ak ne ñoom ñoom dund gi bis bi ñëwee ñu oo leen si kóllëre yi ñu oo leen si bu ñëwee ñu siyaare wante ñu géjoon a gis ñu gis leen siyaare wante loolu yëpp ay texte ñëw na si ne yàlla subhanahu wa taala da ciy fay yiw dëgg la ndax xadis sax na ne benn waaye doon na siyaare ji benn waaye malaaka dab ko ne ko foo jëm mu ne diwlaay siyaare mu ne ko li tax nga koy siyaare mu ne ko bëgg ko kese mu ne yàlla subhanahu wa taala boole na leen bëgg ak xadis yu mel noonu kon yooyu nekk loo xamante ni ba léegi génnuñ kaddu sunna kaddu leneen beneen bi mooy Aliou Badara Ndaw mu nekk nit ku màgg imaam Aliou Badara yàlla na yàlla yokk allahumma amiin yaa rabbi mu nekk exemple ci umma bi nekk koo xamante ni man yàlla defal na ma sens ma toog ak moom yàlla defal na ma sens ma am lu ma xam ci moom boog loo xam ne nettaliwuñ ko loolu xéwal mu nekk nit koo xamante ni nit ku maandu nit koo xam ne boo ko gisee noo ko gis muy wax dëgg ji kawe soo doo tajeeg moom noonu la baatam suufee du wax ci jàmbur muy koo xamante ni foo ko gis mu yëngu rek xaddiya umma baa ko yëngal xaddiya umma baa ko yëngal ci nii la noonu la demee sax nekk lu màgg moom ak sëñ bi ñu yàgg lool du ma ne moom ak sëñ bi sax moom ak kër gi laay wax waaw depuis jamaatu ahlu quran wa sunna waaw mu daan ñëw boobu ñu ngi gone gu ndaw ñu nga gis ñu ngi koy gis ñëw di defal yenn sëñ daal yi dawraat tajwid ak yu demee noonu waaw ba ñun sëñ daal bokk nañ sëñ daal yu njëkk a am sëñ daal ji sëñ Aliou Badara Ndaw moo ko jox sëriñ bi macha allah ñu jàng nga gis comme li ñuy wax toujours ñoom ñaar boo leen gisee si mazhar da nga yaakaar bokkuñ mashrab waaye si jëflante benn lañ kon mu nekk ku màgg koo xamante ni umma bi moo ko ñàkk kër gi moo ko ñàkk moo tax ñu bugg wan ko umma bi ne kii exemple la dëgg la doonte wute nañu mu mashrab waaye bëgg-bëgg yi benn la yëg-yëg bi benn la loolu moo tax ñu jël bi dara jàlle ko mu nekk loo xamante ne kër gi yëpp a ci kontaan te ñu yëngu si wàllu islam yëpp tamit ñoo si kontaan buñ delluwaatee suñ tem muy
xam naa du ma si guddal. waaw kay waaw xam nga lu ma la wax léegi rek umma bi bennoo wuñ li tax bennoo wuñ am na lu ko waral xaj na benn laa tudd wala ñaar wala ma tudd l'essentiel damaa def waaxit fii xamsa benn ci juróom ci juróom bi maanaam benn facteur bu mag a mag boo xamante ni juróomi facteur ñoo ko waral benn facteur boobu rek ci laa ñëw mooy lan ñàkk ak sultal markaziya mooy ñàkk ak sultal ulya mooy ñàkk pouvoir suprême muy benn kilifteef xanaa kilifteef d'accord benn kilifteef googu bokk na ci li nga xamante ne ni moo tax bennoo bi ñu ñàkk ko ba léegi depuis kilifteef yu bëri lu ko waral intérêt wala kilifteef yu bëri yi lu ko waral bëri na daa ci ñëw xam nga li tax ñàkk kilifteef danger ba yontu bi bàyyi loon ci xel xam nga yontu boo demee ci ab xadis mu ngi wax xadis Irbaad ibnu Saariya addu alaykum bi sam'i wa taa wa in ta'ammara alaykum abdul habashi mu leen ba benn bis yontu bi doon dañu waar ba ñu ko ba mu wax bàyyi naa leen loo xam ne da ngeen ko ngànk seen i bëñ mooy alxuraan ak sunna waaye nag na ngeen taxoo dégg ak topp seen kilifa yi dégg ak topp doonte sax ka jiitu neexu la parce que bokku leen couleur doonte ku jiitu neexu la parce que bokku leen làng wa in ta'ammara alayka abdul hafiz gis nga yoon xam na psychologie naar yi mënuñ supporter nit ku ñuul waxuma la mu leen ñu jiite mu ne doonte kooku ngeen ñuy bañ di ko xeeb mu ngeen xamante ni moo nekkoon seen jaam ëllëg doonte Bilaal lañ jiital na ngeen ko topp mu nekk loo xam ne mu ngi leen ñu wax ne toujours njiit gi moo mënu ñàkk ba ci hadis ñi nga xamante ne nii dañoo ñëwoon ci ñoom di fa def formation fukki fan boo leen dem leen waaye nag bu ngeen demee na ngeen jiital kenn na ngeen jiital kenn wax na ci hadis fu jullit nekkee ñaar nañ fal kenn ka njiit loolu lu muy tegtale mooy njiit mënu ñàkk foo ñu am njiit li tax njiit am solo parce que njiit bu amul xalaat yi dañuy bëri xalaat yi bu bëree buñ ko bennalee wut ku nekk da ngay jëfe sa xalaat te ku nekk bu jëlee jëfe sa xalaat objectif yi doo doon benn objectif yi bu nekkul benn su ko defee xol yaay wuute xol yi wuutee noonoo am loolu rek moo waral kon ñàkk njiit bi dafa am lu bëri lu manqué bañ commencé di ko ñàkk depuis al dawla al abbasiya bañ ko commencé ñàkk rek ci la alam bi commencé am pour alam islam li tax ñu ñàkk njiit bëri na ay awaamil taarixiya yoo xamante ay facteur historique yoo xamante ne mën na yoo wax ne bëri na ko waaye man lu ma ci gën a jàpp mooy lu ëpp solo mooy dañoo yëkkati ay siaraat yoo xamante ne ay siaraat xawmiya ay siaraat taifiya ay siaraat al irqiya yooyu bañ ko tàmbalee di yëkkati mu nekk occasion umma bi mën a xotteeku nag ku nekk jëmee ndax bu fekkee dañuy nos dara ku nekk ne man lu may nose man sama gëm-gëm na ci feeñ wala man sama couleur na ci feeñ wala man sama langue na ci feeñ boobaa duñ nosewu loo xamante duñ nose loo xam day jag kon xawmiyaat yooyu nga xamante ni moom lañ jiital tax na benn la xeet bi si benn xiyaada dafa jafe suñ ko wàccee si suñ ci masalan suñ Sénégal rek ñu wàccee ko si ma jox la exemple bu gën a terre à terre si Sénégal ku nekk xam ne Sénégal bokk na si jafe-jafe buñ gën a am mooy séntu weer waaw am nañ ci jafe-jafe kay séntu weer pourtant séntu weer xoolal nu ñuy séntu weer Sénégal lan la ñuy wax séntu weer bu ñuy séntu weer faw représentant Touba dana ñëw faw représentant Niassène dana ñëw faw représentant Ndiassane dana ñëw faw représentant dana ñëw waaw loolu ba relation la am ak séntu weer ba relation la am ak séntu weer ñu xam weer yi feeñ na wala feeñut ju lañ ñëw waaw ban représentant li tax far force Niassène war a teew
li tax far force Touba war a am représentant li tax far force Ndiassane war a am représentant. parce que force yooyu ñoo ne ci dëkk bi. li tax loolu lañ favoriser. d'accord. fekk ñu ngi koy favoriser boole leen li tax mënuñu wax ne nañ def benn majmoo boo xamante ne nii lu ñuy xool borom xam-xam ci wàllu weer borom xam-xam ñi nga xamante ne jàng nañ ci fiq ba bënn borom xam ñi nga xam ne jàng nañ ñu xool luñ génnee ñu jël buñ génnee représenté jullit ñëpp Touba du ci fay. nga xam ne couleur yi ñu seen doonuñ fa tudd murit ak tijaan ak waaw salafis ak dara. waaw salafis maanaam borom xam-xamu fekk rek la ñuy kase fekk borom xam-xam astronome waaw comme daaw am na ci xew na foofu ci xadara bi mooy li muy wax nii rek dañoo toog sëriñ bi am ku ko woo koo xam ne mën nañu wax ne ci ibaadu yi la bokk ne ko weer feeñ na sëriñ bi xëy na day woor xam nga lu ñu ci dégg ñii ay ibaadu lañ mais te sëriñ bi comme li ko ñor comme mooy li mu wax mooy almuslimuna umma dëgg la waaw c'est vrai. waaw xam nga lu xaw a compliqué la lu exemple nuñ koy dóoree masala si Sénégal noonu nga koy dóoree masala si àdduna bi siya ak sunna dëgg la siya ak sunna loolu lu yàgg la nag oustaz. lu yàgg la lu yàgg la ndax yaa ngi dellu ci depuis jamono yi Abbas si. waaye imagine loolu dafa sori. waaye bam fañ koy delloo rek foofu la umma ba xaajee. waaw fa la xaajee moom. mooy fa umma ba xaajee foofu la sosoo kon moom moo ko war a ba dawla Osmaniya lu ko daane bokk na si loolu arab yi ittifaqi saas beekoon nga xamante ni ci la Britannie wor arab yi li tax arab yi bañ topp sultan Osmaniya ci guerre bi bañ ko topp dem ànd ak Britannie Angleterre parce que da leen a dig ne daa leen daggal suuf soo xamante ni ngeen taxawal seen royaume arabe. Oustaz xam naa ne lii moom histoire la boo xam ne incha allahu taala danañ ko jàppale idda ndax sunu waxtu moo. waaw sunu waxtu moo tënku. lu complexe la lu naqaree waxtaanee la fii Sénégal nag. waaw non waaye nag luñ war a waxtaanee la. waaw ndax loo xam ne moo ñu xañ doole. waaw xañ ñu xet gu neex ga. ndax ci sa biir wax yëpp dégg naa ko ci. doole jaag xet gu neex gaag. kowe gaag puissance su téye addina ak yooyu yëpp li ñu koy xañ war nañ ko waxtaanee. ndax wala tanaazamu joojee. su ngeen ko defee rek fa tafshalu. te loolu bu amee fa tazhaba riixukum. riix gi mooy lan. mooy quwa. mooy xet gu neex googu nga xam ne. su ma la xoolee dama koy yëg. yow it nga yëg ko comme ni ko jullit ja amee woon ci xaswatu badri. nga xam ne li ñuy néew suñu borom wax na ne. bennoo gi moo tax lu taxaw seen kanam ñu faagaagal ko. parce que bennoo mooy loolu. xam nga bi ngay wax nii yëpp sama xel a ngi daj yooyu. Yonent bi alayhi salaam bi ñu génnee ci benn guerre di dem ba mu yàgg ñu war a camper fenn bi ñu waree camper saxaaba yi am ñu dem toog ci ron garab gee am ñu dem toog fee am ñu toog fee yeneen dalee na woo ñëw leen. ne leen inna tafarruqakum haza min ash-shaytaan. ni ngeen defee ay groupe nii pexem seytaan la. ndax ñetti ñee buñ toogee xelu ñee ña ngi naan est-ce que ñee newuñ ci yéen. dégg naa keroog saxaaba yi fu ñu jaare fu ñu mën di demati dañuy tàncaloo. walaw basatta alayhim sawban waahidan sax la ammahum macha allah. parce que dañoo déggoon yeneen bi moo tax thème bu am solo la. te wallahi al-azim noonu la mag ñi nekkee woon. malheureusement nag tey li nga wax noonu lu palpable la. wax dëgg yàlla nag am na ci yow moom lu palpable la. donte nag wax ko dafa xaw a mel ni lu xaw a sensible ci réew mi waaye nag luñ war a wax la. waaw ndax kat ak murit la ak tijaan la warta tax nag duñ bokk doole. salafiste la warta tax duñ bokk doole. man xam naa ne. xam nga intima sax mënuñ ñàkk. mënta ñàkk waaye nag mënuñ ñàkk waaye problème bi mooy bañ demee ba xaal yi machaar yi nga xamante ne nii yëfi néeg la génne nañ ko si penc mi rek. foofu la mbir bi yàqoo. oustaz waxtu bi moo jeex yonent bi ne daawaha fa innaha muntina baaxul dafa kasaw. dëgg la bu leen si nekk. wallaahi ay unsuriya fii laa bokk fii laa kii. amul njëriñ laa ilaaha illa Muhammad. wallaahi la azim jullit kay ak jullit mbokk rek. nga xam ne tey sax Cheikh Nourou soo ma gisoon may def lu defuwul doo ma xas. doo ma feeñal. da ngay yëg ne yow la. man da ngay fexe ñëw ci man xool noo ko dindee. ci say pexe man ra amin ko mun karat ja nga xam ne soo demee ba sës sax. nga wéet ndeysaan julli ñaari rakka ñaanal ma. ñaanal ko waaw. waaye doo dem mukk di ma wax ci ñeneen ñi. di ma xas muy jur ak bon. ak xuloo ko ŋaayoo. loolu nag malheureusement gis nañ ne xaw naa manqué ci julli nii yàlla na ci yàlla musal. waxtu wee jeex tegal naa ci fukki minute ak. jeex na tàkk waaye ala kulli xaalin incha allah du ñàkk danañ ko jàppalaat edda ndax it nag jàpp ma ne
ci waajtaayu ziar rek lañ war a waxtaanee lii jàpp ma ne it ci biir ziar bi rek lañ war a waxtaanee lii ndax mag ñi romboon nañ foofu kon at mi yëpp war naa nekk ziar at mi yëpp war naa nekk ñuy waxtaanee mag ñi insha allahu taala ngir nit ñi gën a nekkaat ci yoon wi nga xam ne moom la yar rëddoon te mooy yoonam wu jub wa nga xam ne suñu ci jaaree rek danañ xam ne ñu ngi ci yoon wa jëm fa moom wabtaxoo ilayhil wasila nga mu waxoon xam nga ne moos moo tax sëriñ mënta ñàkk kon lan ngay tàggatoo rek su ko defee soo Omar tàggatoo ñu daal di yëkkati jotaay waaw kanaa di la sant rek ci occasion boo ñu permettre wax dëgg yàlla nekk nga ko xamante ni moom nu min bar bi tudd moom noonu la nekkee alhamdulilah waaw ku nekk rek xaj na fi alhamdulilah waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah yëngu yi nga yëngu si diina ji gis nañ ko amiin ñun ñëpp dañ yàlla dool la dëgëral télé bi yàlla dolli ko yëkkati barke yonent bi ba mu nekk télé buy liggéeyal islam barke yonent bi di sant ñuy déglu di wax rek lu dëng nañ ñu ko baxal xam ne seytaan ak pexeem lépp si rafet rek yàlla nañu ko yàlla boole ama zalika allah bi aziz jërëjëf Seydina Omar naa gën a amati mbégte rek di la santaat bu baax a baax ci occasion bi comme ni ko Oustaz waxee di santaat yàlla bu baax moom mi ñu may ñu jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla taxaw la te gën la sàmm gën la jàppale ndax gis nañ liggéey bi te saa suñu dégloo rek dañuy gis ne kii def émission bi li muy def mën na ko alhamdulilah te wax dëgg yàlla xam-xam rek nga ciy dégg da ngay gis ne kii mission lenn rek la mooy fexe ba mag ñi ñu gis fi ñu tegoon seen tànk ñu mën faa teg seen tànk te incha allah comme ñun lañ la wax ubbil nañ la suñuy bunt te wax dëgg yàlla gis nañ nag tamit ubbil nga ñu bunt yi da ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir lépp luñ fi wax muy sawaab yàlla nañu ko yàlla boole defal ci suñuy jëf def ko ci jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fi njuumte ñu jéggal ñu ko te xam ne ñu doon wax ay ndonga lañ yoo xam ne feraguñ ijji di jéggal bu baax a baax di amaan mbégte bu baax di dellu nuyu xalifa bu baax di ko ñaanal yàlla naal yeeg projet yeeg yëpp yàlla may ko mu matal ko ci kanam te lépp mu fekkee ko ñu fekkee ko moom barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insha allahu taala macha allah allahuma amin macha allah jërëjëf Seydina Omar waaye jërëjëf Serigne Mahamad Nourou Niass waaye ñuy ñaanalaat al imam Papa Cheikh Omar Niass ayyadahu llahu wa nasara ba mu mën a ànd ak njaboot gi ci liggéeyal xadra bi waaye ci liggéeyal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndoneefu wajur yu màgg ya ak maam ya yàlla na leen yàlla yokk leer yàlla gën leen a dëgëral kon mbokk yi jotaay baa ngi noonu thème baa ngi noonu rendez-vous bi mi ngi noonu suba la insha allahu taala fee ci lew na jaleñ insha allahu taala danañ fa développé thème bi waxtaanee fa lépp luy benn la jullit ñi insha allah waaye dundal fa lépp loo xam ne it dana yokkaat taaq ci ruux yi bañ mën a dëggaat ci ndëggukaay bu dëgër ga ngir mën a jeego nag jëm ci yoon wi yàlla xëtt rëdd ko ngir ñu mën a yegg fa moom borom bi subhanahu wa taala ñu ngi leen di joxaat dig daje ci beneen jotaayu min nuuril xadimiya ci alxamis bale di ñëw wa ila dalika al maw'id nastawdi'ukumullah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaqulu ahmadul mufawwidu ila yaqulu ahmadul mufawwidu ila yaqulu اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق ولقاتم aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki téléspectateurs yi ñu ngi fii ci ëttu bu barkeel waaye penc mu barkeel di ëttu Maam Cheikh Omar